Marahib TV. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuubaa. Sawaaji yow dangay nelaw yewul te jug waajul ka yow màggal gu mag gi moo ngi ñëw fi léegi bis nu yegg ca sawaaji yow dangay nelaw yewul te jug waajul ka yow màggal gu mag gi moo ngi ñëw fi léegi bis nu yegg ca bul xaar ba far bis ba di tay Marahib TV. ngay rëccu ndax amoo fi lay yu lay tere nga wàcc ko tey jublu ca bis bu màgg ba ak cant lañ fa woote daal bernde yi ñëw taaral ko daal nu jaamu yàlla mi kamal te julli nag ci sang ba sëriñ bi woote cant gi am na lu rëy ci woote gi moo tax mu sàkku gaayam yi nu jël ko sant le ko ca sant gi nag jagleel la ko Allahu ngir moom jox na ko lépp lu baax lu am solo jël na ko teg ca loxo ba sabab bi nag mooy tukki bi 18 safar la génn fii gaawu la Mbàkke baari ci xaama jey seen ji la war na ginnaaw ay dëkkandoo war na ginnaaw njaboot ga moom war na gannaaw ay taalibe liggéeyali Yonent ba Marahib TV. tubaab ba woon na ko fa Ndar ngir weddi loo ko buur ma faar kennal ko yëkkati ko faar tubaab ba tiit jële ko faar daa di ko jël indi Dakar dugal ko néeg bu xatti taar ngir weddi loo ko buur mu faar di jaamu buur ba génn faar tubaab bi jël ko génne ko ci réew mi moom yóbbu na ko fu sori déggatu ko ngir day liggéeyal sang ba am na juróomi an yu teeg ñaari at ak ay weer yu teeg ay bis te saa su ne ñu teeg ko ay notu ngir sang ba saa soo xamee ni booba bis ñëwaat na gaay gën di diis dolli ko ay natu yu tiis ba mu matee dellu sinaan jëlee na fa ay fay yu rëy yu kenn amul démb ba tey te kenn mënul amaat lu doy ni lim amoon ci tukki ba tax mu jël sant gi lee jagleel ko yàlla buur bi lee ngir moo sabab tukki bi lee digle nu sant le ko ca bul naw gëléem ngir la mu rëy bul xeeb ganaar ba ni du doy xarak nag ak lépp lu waay am na ko def ca bernde ya lépp lu nit di naan mu neex bu mu xaraam te bu mu jeex nanu ko jël ba xol yi féex ba kenn du far jàmbat dara nan daa di sellal sunu xol nan daa di taaral sunu col te sax ci ànd aku dal ngir bis bi rëy na sell na ku doon nelaw jugal taxaw ku taxawoon dawal lu gaaw ku doon dawit faral nga naaw nu ànd waajal cant ga bur yàlla noo ngi lay dagaan nga may nu fekke akutal te may nu saa su ne ñu man di def ci bis bu màgg ba Marahib TV. nun taalibe yi Seexul Xadiim màggal gu màgg lanu am moom lanu xam moom lanu gëm di waajalit ba yegg ca sallu ala muhammadin lu julli ci borom medin
aku ñoñam Makka ak Medin ak saabam yu tedd ya alhamdulillahi ma ñaan bur Yàlla may ay falifal yu rëy te boole koo kitan jëm ci Sëriñ bi Muntaxa